nag jàmm ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo yéenekaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu jamono ji maanaam coalition yu bëri daal na yëngu te élection présidentielle 2024 ak sigula ndax Khoureyssi Thiam mi nga xam ne ma ngi woon ci coalition naataange daal na fay jugee coalition Benno Bokk Yaakaar bëri na ay maire ak ay adjoint maire yoo xam ne maanaam jamono ji dañoo daal di banque seeni loxo ndax dañoo mer ba maara détaillé waaye tamit bëri na ay leader politique yoo xam ne ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar maanaam ñoom tim dañoo mer maanaam banque nañ seeni loxo seeni activité jamono ji taxawal nañu ko yéenekaay gi di Sud Quotidien moom xëy wax ci assemblée nationale nee na tey ci la ñuy voté budget institution yi Sénégal yéenekaay gi di bés bi xëy di laaj Amadou Ba premier ministre bi maanaam Amadou Ba moom premier ministre bi fan ngeen koy gis ndax jamono ji kenn gisu ko ndax journal bi nee na Amadou Ba amul bureau ba pare tamit moom Amadou Ba premier ministre bi amul li nga xam ne mooy cabinet waaye nag am na ñenn ñoo xam ne maanaam nee nañu daal building administratif fa lay am bureau yéenekaay gi di La Tribune ñu xëy fekk fa Moussa Fall di responsable politique Benno Bokk Yaakaar nee na moom li nga xam ne moom lay conseiller Macky Sall mooy mu teg mbirum ñetteelu candidature ci suufa te nag bañ a déglu ñi nga xam ne ay jaxasekat lañ nekk ca pale ba yéenekaay gi di 24 heures daal di xëy wax ci lu jëm ci wàllum wàññi njëkk nee na am na ci ay boutique yoo xam ne ba léegi dañoo lànk ba tëdd sa naaj waa yéenekaay gi di Walf Fadjri nee na député yi nga xam ne ñoo bokk ci PDS ñoom nag dañoo amuloon ab visite maanaam ci chantier hôpital Aristide Le Dantec waaye député PDS yi dañu leen koo daal di gàntal yéenekaay gi di Libération xëy duñu xibaar naan ñu bras de fer moo am diggante Seydina Omar Touré ak état bu Sénégal ndax procès dox na seen diggante 24 novembre bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ca cour suprême ndax nag Seydina Omar Touré capitaine moom nag dafa jàpp ne dàq gi nga xam ne moom lañ ko dàq ci biir gendarmerie daal dafa am nag excès de pouvoir dafa am ak ëppal koo xam ne état bu Sénégal daf ko fa amee loole nag moo tax mu daal di def recours ci fi nga xam ne mooy cour suprême danañu leen atte 24 novembre bi nga xam ne moom la ñu dëgmal yéenekaay gi di Rewmi Quotidien ñu xëy fekk fa Birame Souleye Diop bu Pastef ci lu jëm ci cumul mandat moom nag nee na amul benn loi boo xam ne ma ngi tere cumul mandat te nee na tamit texte yu Pastef terewul benn yoon cumul mandat ba pare nee na tamit Ousmane Sonko 2019 ci programme mama waxoon na ne bu jotee nag ci réewum Sénégal dina andi ab loi boo xam ne dafay tere cumul mandat moom mi nga xam ne mooy Birame Souleye Diop nekk maire nekk député nee na nag jamono ji maanaam bu demee ba nga xam ne war naa bàyyi mairie bi wala mu bàyyi poste député bi wala mu bañ see bàyyi benn bu boobaa nag dina ko wax askanu Sénégal waaye nag lim du nangu daal maanaam ñu koy teg pression yéenekaay gi de La Réveil Quotidien nee na Birame Souleye Diop démb bëri na ñoo xam ne ci Pastef yekk nañu ko musiba ak mbelengana waaye tamit bëri na ay sympathisants Ousmane Sonko yoo xam ne démb ci internet bi muy ñu dara Birame Souleye Diop yekk nañu ko musiba ak mbelengana yéenekaay gi de La Témoin xëy duñu xibaar naan ñu acte yi nga xam ne notaire yi dañu koy bind ak certificat médical yi nga xam ne médecins yi dañu koy faral di bind ndax nag loolee jotul ñu taal ko ndax ci lu jëm ci mbiri Karim Wade bëri na acte notaire yoo xam ne bi ñu ko génnee dañu ko sànni sa àll ba certificat médical bu Ousmane Sonko bi gars yi dañu koo bëgg a tegee ne journal bi nag nee na li nga xam ne mooy acte yi notaire yi bind ak certificat médical yi nga xam ne moom la médecins yi di produire loolee mën na la lu am solo la kenn mënu koo génne ci lu jëm ci wàllum procédure pénale te nag boo xoolee mbiri Karim Wade ak mbiri Ousmane Sonko dafay mel ni daal maanaam sukkandikuwuñ see yéene kaay gi di Vox Populi xëy wax ci bracelet électronique yi nga xam ne état bu Sénégal nee na daf ko fii indi ngir nag féexal kaso yi waaye nag ñenn ci askan wi dañuy njort ne soo moytuwulee maanaam parparloo daf ci am ñu koy jox ñi nga xam ne ñooy politiciens ak VIP yi ak nag fils à papa yi yéene kaay gi de La Tribune nee na baykat yi jamono ji mere nañu lool Macky Sall baykat yi mere nañu Macky Sall de ndax nag lu jëm ci 275 bi nga xam ne moom la wax ne moom lay jëndee gerte gi loolee moo tax baykat yi ñoom jamono ji mere nañu lool ki nga xam ne mooy njiitu réew mi yéene kaay gi nag nee na su dee am na ñenn ñoo xam ne mere nañu loola mooy ñi nga xam ne ay jamono ñoo doon liggéeyee Sotrac ak Ama Sénégal ñoom jamono ji ñoo ngi ci gréwu xiifa la ndax nee nañu état bu Sénégal da leen a ameel xaalis yéene kaay gi de L'Observateur xëy ci usine Sodefitex nee na usine yii soo moytuwulee nag dina daal di tëj mooy usine Sodefitex bi nga xam ne moo nekk Tamba soo moytuwulee si tëj la jëm de waaye tamit usine Sodefitex bi nga xam ne moo nekk Kolda Vélingara ak Kédougou ci tëj la jëm te su tëjee nag dina bëri ñoo xam ne dinañu daal di ñàkk seen liggéey yéene kaay gi di Évidence nee na askan wi nga xam ne ñoo yewoo ci commune bu Mbour ñoom nag am nañu mbetteel déception la ñu am ci seen maire bii di Issa Sall yéene kaay gi de la sa xëy diñu xibaar nañu nag wopp ji nga xam ne mooy deng woppi deng ma ngi Ndakaaru de te nag bëri na ci région yoo xam ne am na wopp ji di deng ma ne la attention yéene kaay gi de Le Quotidien nee na xiif baa ngi Sénégal am na nag ay alerte yoo xam ne def nañu ko si lu ëpp 1 million boo xam ne soo muy tuulee bu ñu leen wàlluwul ci af xëm lambay ñaawa journal bi nee na am na lu toll ci fukk ak ñaar ci département yoo xam ne ma ne la xiif baa ngi ci Sénégal yéene kaay gi di Rewmi Quotidien nee na ni ki démb nag presse Sénégal doon nañu amal nag ab sit-in ab toogaanu ñaxtu ca buntu maison de la presse ngir nag ñu bàyyi Pape Alé Niang yéene kaay gi di Source A xëy di ñu xibaar naan ñu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru scandale am na fa ndax dafa am benn étudiante boo xam ne Nicole Faye la tudd moom nag dafa daal di wannu lor bi mu ëmbee ba am dooma dafa jël doom ji daal di koy rey la nga xam ne nag moo ko waral ka nga xam ne
la njortu ne moo ko ëmbal ba mu ko waxee kookee dafa lànk ba tëdd sa naaj wa te nag ki mu njortu kookee nag ab responsable politique bu APR la dëkk ji da caaray kaw yéene kaay gi di source nee na xale bu jigéen bi daal ba mu amee doom dem ci ki mu njortu ne moom la amal dooma daal di ko koy wax kookee lànk ba tëdd sa naaj wa ci la rey xale bi yéene kaay gi di sunu làmb xëy dañu xibaar naan ñu combat boo xam ne ñu bari doon nañu ko xaara fii sa ball ak doomu dangu combat boobee taxaw na